bismillah dal leen ak jàmm ju dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéen i kaay Walfadjri quotidien lañu koy doy xam dikkaat nag ci lu ñeel wàllum réduction des dépenses publiques par ici les niches mu ngay joxoj nag fa nga xam te foofee la nguurug Sénégal war a mën a jaare ba wàññi lépp loo xamante ni ñeel na dépense yu bëri yi nga xamante ni nguurug Sénégal bëgg na ko yaxanal te jàpp ni tamit bu ko defee dina gën a ñoŋal li nga xam te moo di koomum réew mi waaye tamit lu ñeel wàllum suppression bu au conseil des collectivités territoriales bu conseil économique social et environnemental tas assemblée nationale Walfadjri quotidien nee na fi mu toll nii nguur gi dafa nar a asphyxié maanaam dafa ñaar a xoj ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar bu ko defee dootuñu tekki dara ci wàllum politique ci biir réew mi noonee la ko journal bi daal di xamte Les Échos yéenikaay dikkaat na ci dissolution bu Haut Conseil des collectivités territoriales ak bu conseil économique social et environnemental mu ne nag plénière bi niki altine la war a daal di tàmbale waaye tam bokk na ci li nga xam te askan bi ñu ngi koy xaar mooy député yu taxaw Sénégal maanaam ñi nga xam te ñoom ñoo faree ak Khalifa Sall ñoom nan la ñu nar a taxawee ci mbir moomu la ndax dañu nar a jàppal tànk ñi nga xam te ñoom ñoo di waa nguur gi wala nag ñoom ci kujjeg politique gi la ñoo fare am déet noonee la ko Les Échos yéenikaay daal di xam ne waaye tamit li nga xam te moo nekk ci àkkutee fukki di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal di fexe ba yaxanal lépp loo xam te ñeel na wàllum appareil électronique ci bâtiment administratif yi mu ne Sonko dans des calculs de d'épicier yëral journal bii di Les Échos yéenikaay enquête quotidien xëy tamit wax ci lu ñeel wàllum gestion de la culture caada ci biir réewum Sénégal mu ne lu di mel nag daanaka le grand bazar la ndax nag la nga xam te am nañ ko ci ay taax yoo xamante loolee la ñu ko jagleel ak na nga xam te noonee la ñu koy toppatoo journal bi ni ñu dee daanaka ak pëcc xooku réeru lool rek moo am ci li nga xam te mooy na nga xam te noonee la ñuy doxale wàllum caada ci biir réewum Sénégal yëral enquête quotidien Sud Quotidien moom xëy na dikkaat ci li nga xam te moo ñeel dissolution programme bu assemblée nationale waaye tamit li nga xam te moom moo di carte blanche ba nga xam te jox nañ ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne nag le mandat des députés de la 14e législature daanaka fi mu toll ni ci sursis la nekk ndax ñi nga xam te ñoom ñoo di conseil constitutionnel ñoom sàkku nañu ci ki nga xam te ni moom moo du njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu tas kër googu nga xam te moom moo di assemblée nationale gannaaw ba nga xamante ni moom daal di leen bint di leen laaj la nga xam te moom moo ci nekk seen xalaat ñoom jox nañ ko àpp ba nga xamante ni bu jotee rek war na mën a daal di jël décret nag daal di tas li nga xam te moom moo di assemblée nationale noonu la ko journal bi xamle le grand panel moom itamit xëy dikkaat ci li nga xam te moo di publication livre blanc bi nga xam te moom mooy dëxëñ lépp loo xam te njiitu réew bu woon Macky Sall def na ko ci biir réewum Sénégal mu ne nag succès d'une com inclusif maanaam lu jëm ci wàllum communication boobu lee ñi nga xam te ñoom ñoo di askanu Sénégal daal apprécier nañ ko ndax nag waa Benno Bokk Yaakaar réussir nañu ko noonu lañ ko xam ne ci biir grand panel waaye tamit journal bi daal di samp laaj mu ne sommes-nous tous de potentiels criminels ndax nag ñun ñëpp ay defkatu ñaawteef lañ ñi nga xam te ñoom ñoo di askanu Sénégal ñoom ñëpp nag ñu ngay àddu ci mbir moom la gannaaw ba nga xamante ni nimmiku nañu ne ci biir réewum Sénégal bëri na ay ñaawteef yoo xamante ni mu ngi am ci biir réew mi ay nit ñoo xamante dañuy def ay giraawaali di boom ay nit di jël seen bakkan grand panel xëy na def ci jàngat bu yaatu ci mbir moom le regard yéenikaay xëy nag wax ci li nga xam te moom moo di téere bi nga xamante ni njiitu réew ba woon di Macky Sall bindal nañ ko daal di ko cay dëxëñal lépp loo xam te def na ko ci ay réalisation ci biir réewum Sénégal mu ne un livre pour rafistoler di Macky la nga xam te daal moo nekk ci biir livre boobule du lenn lu dul fexe daal ba gën a daax la nga xam te Macky Sall def na ko ci biir réewum Sénégal te la nga xam te la ca jag bëriwul waaye tamit fàtta li nga xam te moom moo di ñaawte fi nga xam te ni wàllum politique la ak ay gaaf yoo xam te ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko moo ngi koy def ci biir réewum Sénégal loolee di kàddu yu Bougane Gueye Dany mu ne le ciel nous tombe sur la tête maanaam asamaan nag moo mel ne lu ñuy daanu ci kaw bopp la fi mu toll nii ñee ñu ngay jéem a daal di daaxal Macky Sall ay jëfam ñii tamit di jéem a fàtte gag yi nga xamante yooyu Ousmane Sonko mu ngi koy def ci biir réew mi noonu la ko Bougane Gueye Dany daal di xamle la Dakar waa yéenikaay xëy na kay wax ci lu ñeel fermeture bu pont bu Jamel ak bu Njulumaaj ji mu ne nag le Dande Mayo Nord coupé du monde la nga xam te moom moo di Dande Mayo ci bët gànnaar daanaka dañu ko daal di dagg ci àdduna ndax nag fi mu toll nii pont ya nga xamante moom moo doon tax ñu àgg fa daal di nañu koy tëj gannaaw ba nga xamante am na ay jafe-jafe L'As quotidien nañu les nouvelles directives du premier ministre Ousmane Sonko ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji jël na ay dogal yoo xam te sàkku na ci ñi nga xam te ñoom ñoo di waa gouvernement bi ak ñi nekk ci administration publique bi ñu daal di koy doxee noonee la ko xamle waaye tamit la nga xam te bëgg nañu ko mooy lépp loo xam te ñeel na wàllum énergie maanaam courant bi nga xam te ñu ngi koy yàq ñu gën ko yaxanal ndax nag jamono jëlee la nga xam te gouvernement bi mu ngi koy fay ci courant facture ba toll na ci juróom-ñaar fukk ak benn ci ay milliards de francs CFA journal bi noonee la ko xam ne le quotidien yéenikaay nañu nag diggante Sénégal ak FMI question autour d'une mission la nga xam te ni moo di représentant yu fonds yi dinañu ñëw ci Ndakaaru ni ki juróomi fan ci weeru sàttumbar waaye tamit débat yi nga xam te ni moo ñeel wàllum eurobond waayum wàllum LFR ak yeneen mbir yu demee noonee des na ko teg ci kaw taabal ji noonee la ko le quotidien yéenikaay daal di xam ne le public yéenikaay nañu nag le maître Sonko s'est affaissé Mohamed Moustapha Diagne moom ji yëngatu ci wàllum politique nee na nag na nga xam te foofee la
fa askan wi tegoon kii di Ousmane Sonko daanaka teggi nañ ko fa ndax nag xumpal woon ci ñu bëree bëri waaye nag jamono jëlee la nga xam te nemmeeku nañu ko daal mooy ñu bëree bëri xam nañ kan moo di dëgg-dëgg Ousmane Sonko noonee la ko xam ne ci biir l'indépendant yéenikaay le point yéenikaay nañu nag conflit entre Power EPC ak ñi nga xam te ñoom ñoo di ay Power Sénégal maanaam ñaari kër yoo xam te ñoo yëngatu ci wàllum courant quand la parure cache la vérité li nga xam te moom moo di dëgg ci mbir moomu leen daanaka dañu ko nëbb ndax nag ki nga xam te ni moom moo jiite kër gi nga xam te mooy sàkku lépp lu jëm ci wàllum électrification rurale ndax nag jàpp nañ ni moom dafa jël benn projet boo xamante ni kër googu nga xam te ni moom moo yëngatu ci wàllum courant ci biir réewum Sénégal dañu ko xañ boobule projet ngir daal di ko jox nag geneenu ko entreprise boo xamante ni ca tugal la bàyyi ko noonee la ko journal bii di Le Point daal di xam ne bés bi yéenikaay nañu nag lu jëm ci wàllum immigration irrégulière ak ñi nga xam te ñoom ñoo di soxna yi ñoom nag takku nañ ca lool jamono jële bokk nañ ci ñi nga xam te ñoom ñoo koy def mu ne le genre migre maanaam la nga xam te moo nekk seen taxawaay ci mbir moom leen lii quotidien nañu Ababacar Mbaye sur le projet de dissolution du Haut Conseil des collectivités territoriales et du Conseil économique social et environnemental mu ne c'est un texte politiquement diabolique boobu lépp texte nag wàllum politique daal bés ko ci xoolee dara rafetu ca dara baaxu ca l'observateur yéenikaay nañu Amadou Ba le 9/9 maanaam la nga xam te moo nekk taxawaayu Amadou Ba ci biir langue politique yi révélation sur la date annoncée pour le lancement de son parti politique le choix du lieu des différents formats la nga xam te ni tey moo nekk taxawaayu Amadou Ba ci wàllum politique ci biir réewum Sénégal moom nag dana fësal la nga xam te moom moo di parti bu bees ba fan lay defee lancement ba waaye tamit waxtu wa ak naka la koy defee loolee lépp journal bi di l'observateur yéenikaay dikkaat na ci l'info quotidien nañu nag retour dans les villages abandonnés de Casamance les assurances du chef d'état-major général des armées ki nga xam te moom moo jiite armée bi daal la nga xam te xam ne na ko mooy dëkk yooyu nga xam te dañu ko gental ca Casamance ndax fitna ga naka danañu def seen kéem kàttan ba ñi nga xam te ñoom ñoo fa bàyyi ko woon delluwaat ci seen dëkk yooyu ndax danañu def nag fexe ba indi li nga xam te moom moo di kaaraange ca biir gox yooyu la réew mi quotidien nag xëy di kat ci agression yu métti ak faat bakkan gi xam te am na ci biir réewum Sénégal mu ne nag police boobu Sénégal daal dinañuy raafal luy tollook ñeenti téeméer yu tollook benn nit ci biir réew mi noonu la ko journal bi daal di xamle di kat ci kon na nga xam te moom moo nekk taxawaay woy takk der yi ngir nag fexe ba indi waat li nga xam te moo di jàmm ci biir réewum Sénégal l'éveil quotidien nañu armée ukrainienne dans le Sahel l'OCI interpellé ñi nga xam te ñoom ñoo di waa OCI daal ñu ngi leen di interpellé ndax nag ñu ngay gis loo xamante ay ngànnaay la yu bàyyi ko foofu nga xam te moo di ca réew bu Ukraine ci biir Sahel Le Soleil yéenikaay nañu nag lu ñeel wàllum yaxanal énergie ci biir réewum Sénégal fukki dogal ak juróom-ñaar moom la ñu jël nag ngir daal di wàññi li nga xam te ni moom moo di facture bu saf bi nga xam te nguurug Sénégal war na ko fay Sénélec te nag jamono ji la nga xam te jot nañu ko lakk toll ci juróom-ñaar fukk ak benn ci ay milliards de francs CFA noonu la ko journal bi daal di xamle journalu Bougane Gueye Dany bi di tribune yéenikaay xëy jox kàddu Bougane Gueye Dany ci boppam mu ne Bougane débusque les cafards de Macky et du Pastef la nga xam te ni moo di mbóot yi Macky Sall def ci biir réewum Sénégal te ñu koy jéem a nës-nësal daal di génne livre blanc waaye tamit na nga xam te ni noonu la Ousmane Sonko di doxale ci biir réew mi te Bougane jàpp ni jaarul yoon loolee lépp Bougane Gueye dikkaat na ci journalam bi di tribune yéenikaay libération yéenikaay dikkaat nag ci li nga xam te moom moo nekk redressement bu tolloo ko ñeent fukk ak benn milliards yu toftal ñeenti téeméeri millions ci sunu xaalis te Woodside war ko fay fisc bu Sénégal mu ñeel loo xam te ni ay koppar la yu mu leen yoral mu ne nag Woodside et le fisc jouent les prolongations après un premier renvoi les deux parties devant le tribunal ce 5 septembre ni ki juróomi fan ci weeru sàttumbar la ñu war a jàkkaarloo ak ñi nga xam te ñoom ñoo di attekat yi nag ngir ñu xool ndax nag Woodside yoreel na réewum Sénégal luy toll 41,4 milliards yooyu nga xamante ni suñu kilifa wax nañu ko ñu daal di koy jeexale ak wàllum tàggat yaram ki nga xam te moo di Aliou Cissé nag moom lu ñeel wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations 2025 jongante yi war a dox ci diggante Sénégal Burkina ak Burundi nag moom Aliou Cissé di tàggatkatu gaynde yi woona luy tolloo ko ñaar fukki gaynde ak juróom benn Sadio Mané mu nga ca biir ak beneen sa surprise noonee la ko Tribune Sport daal di xam ne mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenikaay ñu doon leen ko dégtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah